asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay saxoo di suivre sunu site internet di Doomu Saloum TV di suivre rawat nañuy suivre émission bi nga xam ne moom moo tudd Bay Sa War ñëwaat nañ fii ci Médina Sabakh ci kër gi nga xam ne moom mooy kër Cheikh Sadibou Ba jiite nga xam ne moom mooy mouvement Sàmm Sa Moomeel ci lan lañ koy dal dafa am loo xam ne daf ñu xaw a jaaxal muy ci affaire ndimbal bi nga xam ne état bi jëloon na ko nga xam ne mairie bi nga xam ne mooy mairie Médina Sabakh moom it mu jëloon ci am lu mu ci jëloon ay mesures léegi mesures yoolu bëggoon nañu xam fi mu toll Cheikh Sadibou ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam ak ci jëmmam ñëpp ñi baaxu di seetaan Doomu Saloum TV ñoo ngi leen di ziar lu bëri ci weeru koor wi di leen ñaanal di sàkku ci ñëpp ñam di wax ne rek li nga ko waxee noonu la feebar bi nga xam ne mooy coronavirus di Covid 19 di SARS-CoV-2 feebar bu bëri tur la ni mu bëree tur si ni la bëri ay feebar. nii la bëri aussi loo xam ne daf ñu koy sulil ci ay mbóot yoo xamante ni moom la ñu yore suñu gox yi di doxalee li nga xam ne mooy alal askan bi leen dégg li waral tey ñu ñëw pour waxtaan ak askanu Sabakh ñi ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci benn village ci 58 villages yi séq commune Sabakh wala 104 villages yi séq arrondissement Médina Sabakh ñoo ngi lay fekk fi nga toll di la nuyu di la jox loo ko di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen wax ne lii nga xam ne moom moo xew mooy ndimbal feebar bi mu ñëwee état du Sénégal daf ciy diggal ndimbal mairie di Médina Sabakh aussi comme ni ko mairie yu bëri defee dafa voté budget joxe ne lii lay indi ci feebar bi ngir dimbali askan bi nga xamante ne yëf yi laal na leen fitna ñëwal na leen mairie de Médina Sabakh voté 15 millions fukki millions ak juróom ne lii moom la yéene askanam ngir dimbale leen ci xeex lii di feebar bi bi mu ko defee mu jël juróomi million loolu nañ ci ñëwaat jox ko sous-préfet ne moom moo ko dimbalee sous-préfet parce que sous-préfet tamit dafa am comité boo xam ne moo ko jiite comité buy xeex mbas mi te ñetti communes yi seq ko muy commune Nguéyène commune Kayemor ak commune Médina Sabakh mairie Médina Sabakh dimbalee nañ ko 5 millions mu des 10 millions 10 millions yooyu dafa am lu ñu ci njëkk a def mooy jënd ci ceeb lu àpp 10 tonnes lañu waxoon waaye li nga xam ne moo daanu si ci mairie bi ñu wàccee ko dugal ko ci mairie bi liñ ñu wax ne nañ 9 tonnes ci la yem juróom-ñeenti tonnes d'abord ñu xeeb ko lool xeeb nañ ko parce que mairie bu toll nii 58 villages juróom fukki dëkk ak juróom-ñett ngay yëkkati 9 tonnes ceeb di ko jubleel jox sa askan ci lu demee nii xeeb nañ ko ba lu yàlla xam doy na parce que c'est 10 tonnes ceeb 3 millions la. moom lañ jël ne moom lañ jox askan bi bi ñu ko defee ñu ne baax na ñooy léegi balaa ñu koy joxe dañuy xaar ba état bi ceeb bi mu dig askanu Sabakh dig ko Sénégal yépp dañuy xaar ba ceeb boobu ñëw buñ ko joxee ndaxte xalamu dañu suuf séddale dafa métti ñoo ba xam ne buñ ko séddalee ba gis ñi nga xam ne dañoo manqué. dañ leen tëb te waroon nañ am ñu dox fa jaaraat fa jël ceeb jox leen pour corriger loolu pour xeex li nga xam ne mooy injustice sociale. loolu lañ ñu waxoon bi ñu ko waxee tam ñu gëm ko taxaw di leen xaar di leen déglu waaye yàlla dafa dogal ne ceeb bi état bi di yónnee démb la soog a ñëw fii ci Médina Sabakh xamuñ ndax lépp ñëw na xamuñ ndax lépp ñëwul te ceeb bi dafa war ànd ak diwlin dafa war ànd ak suukar. dafa war ànd ak ay pâtes yu demee ni ay vermicelle ak ay macaroni yu demee noonu. peut-être tant que yooyu yëpp dajeewul kenn boo ko joxe parce que kit la ñu wax kit mooy ensemble ceeb mooy ànd ak diwlin ànd ak vermicelle ànd ak suukar lépp dañu war a jël yëkkati ko jox ko nit ne ko lii la état bi dimbalee. comme loolu dajeewul kon daanaka séddale boobu tàmbalee ko mais ceeb bi démb la tàmbalee ñëw fii ci Médina Sabakh ceeb ci arrondissement bi mooy ceeb bi Nguéyène bokk ak Kayemor ak Médina Sabakh. waaye li ñu gën a jaaxal mooy laataa ceeb boobu di ñëw ñoom li nga xam ne mairie bi Médina Sabakh voté woon nañ ko séddoo nañ ko déjà seen biir képp ku bokk ci comité boobu te yàlla xam na ne comité bi ñëppam ci bokk gënuñ fi néew doole gënuñ fi ndóol gënuñ fi ñàkk parce que ñi bokk ci comité bi te comité bi bénévolat la dégg naa ministre Mansour Faye wax ko dégg naa ministre Abdoulaye Diouf Sarr wax ko
dégg naa ki nga xam ne moom la Macky Sall dégg lii di suivi bi di général Ndiaye wax ko Macky Sall ci boppam wax na ko nee na comité boobu ñi fa nekk dañoo war a nekk ay bénévole mooy lan kuy liggéey te doo ci séntu benn fay ci sa jaaraama askan nga ci séntu ak xëy na fay yàlla ëllëg waaye comité boobu ñoom sédd nañ leen ku ci nekk ñaari saako ceeb comité bi ni mu toll te am na ay fonctionnaires yu ci nekk du ma lim kenn mais ñi nekk ci comité bi xam nañ leen sous-préfet xam na leen maire bi nga xam ne moom moo leen tabb xam na leen ku ci nekk jox nañ la ñaari saako ceeb agents municipaux yi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci mairie bi ku ci ne jox nañ la ñaari saako ceeb am na ñeneen ñu jox aussi ñoo xam ne bokkuñ ci agent yi te bokkuñ ci comité bi kon li nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ñu def ko ci transparence ci lu leer lu jaar yoon ñoom déjà séddale nañ ko seen biir ba pare te mu nekk lu ñaaw lu jéggi dayoo benn lay lañ am nag di ko lay li ñuy lay ñun convaincre ñu te doyuñu te sax ànduñu ci dafa am jamono yi ci gannaaw bu ngeen ko fàttale ko benn problème bu amoon boori Ngeer français boori Njawara fële ci xarfu Medina Sabakh bi ay ndóoranaabe comme ni nga xamee ne ni ñu fi bëree ndóoranaabe yoo xam ne dañ doon sàkk ay garab di ko jox seen jur yi seen xar yeeg seen bëy yi ndekete xamul ne garab googu poson la xamul ban façon garab la waaye poson la ci xar yi biñ ko lekkee lu bëri ci xar yi ay téeméeri xar far ci daanu dee yii ñu ren di ko jaay yii dee ñu sànni mais loolu bi mu amee doonte maire dem na fa waaye avant mu fay dem dafa xaar ministre de l'élevage jógee ba Ndakaaru ñëw ba jub arrondissement Médina Sabakh ñu oo ko ministre bi mi ngi jub arrondissement Médina Sabakh mu soog a dem taseeg moom ci croisement ba ànd ak moom Ngeer comme dafa bëgg yëfu politique ak wax boo xam ne da ngay tiit rek di wax foofu la taxaw rek gis pël yi taxaw sama mbokku pël yi waa Jolof yi taxaw rek ministre bi taxaw ma bëgg ministre bi yóbbaale xibaar boobu mu ne jox naa leen ñaari tonne ceeb mais ceeb bi mu joxe moomu ko te kilifa du doxalee noonu ceeb boo xam ne da nga koo voté pour sa askan ñi nga xam ne ñoo fiy fay impôt yàlla dogal gàllankoor am ñu am coono àdduna nga voté 9 tonnes ceeb waxaguñ lu xew joxagoo ko ñu ko moom yëkkati ñaari tonnes ceeb ministre bi taxaw nga ne may naa ko ndóoganaabe dèjà loolu jaaduwul bi mu leen ko mayee ba pare ñu def ko buntu nag biñ ñib see mu des 7 tonnes ceeb ñu jël ko ñoom i nen joxe ay ñaari saako ceeb ku ci ne xamuñ fi mu yem nag mais li ñuy leer ba leer mooy comité bi yëpp jox nañ leen agents municipaux yi 19 personnes lañ ñëpp jox nañ leen li ci gën a yéeme gën ci doy waar mooy comité boobu ak agents municipaux yi ñun xamuñ ci ku dëkkul biir Médina Sabakh te Médina Sabakh commune bi dafa nekk juróom fukki dëkk ak juróom-ñett te xamuñ ci kenn koo xam ne yaa ngi yeewoo feneen fu dul Médina Sabakh loolu dañu bëgg a jaxase bëgguñu boole ak suñu askan bëgguñu boole ak gox bi mais duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg loolu moo lañ ne woon dinañ ko wax ko waa askan Sabakh wan leen ne ceeb transparence amul benn yoon ci lii nga xamante ne moom mooy dund bi mairie bi jënd wax ko séddale xaalis bi ñu yore des na nag parce que 10 millions lañ yoroon 5 millions yi joxoon nañ ko sous-préfet loolu dinañ ci profité aussi yóbbante sous-préfet ci turu askanu Sabakh ndaxte mairie Médina Sabakh jox nañ ko 5 millions mairie Ngayeen jox nañ ko 2 millions mairie Kayemor jox nañ ko 2 millions muy 9 millions ASIFOR yi mooy association des usagers des forages yi nekk ci gox bi ñoom dajale nañ 14 millions 750 mille sous-préfet moo leen oo ci bureau bi ñëwee mooy leen da ngeen di laal ci gafaka gi joxe mayu leen sax choix ñu génnee 14 millions 750 mille joxe ko bu ñu ko tegee ci 9 millions yooyu foog naa 23 millions 750 mille loolu lay doon su fekkee ne sama calcul baax na bu mooyee loolu dégg nañ coopérative Coprosen joxe na fi 3 millions penc bi joxe na 4 millions ci liñ dégg mais coopérative bi moom leer na penc bi wax nañ ñu ko kon loolu nga xam ne sous-préfet mi ngi koy dajale ñi ngi ci jaajëfal ñi nga xam ne ñooy askanu Sabakh bonne volonté yi ko génnee joxe ko di leen jaajëfal bu baax mais ñi ngi ñaax sous-préfet nag ne loolu na ko téye na xam ne ñi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax comme ni ñuy bàyyi xel li mairie bi yore ñun askan wi lañ fi nekkal dëgg moo ñu tax a jóg jub ak jubal moom la ñuy saytu ak li nga xamante ne askan wi moom nañ ko seen moomeel
ñu teg ko fi ñu ko war a teg nañ dimbale nit ñi li laay war a sori ba def ko fi ñu ko war a def ndaxte feebar bi kenn xamul kenn lay jeex yàlla rek moo ko xam te mën na am ñu soxlawaat askan wi yëngatu ñi amul sax lu bëri sax mën nañ leen soxla ñu yëngatu asuma ñi nga xam ne dañoo am ay millions yàlla dimbal na leen bañ am lu bëri ñooñu nag ngir ñu sawar ba buñ leen oowaatee ci ndimbal ñu gaaw cee génnee gaaw ci joxe dañ leen war a war lu leer ci li nga xam ne njëkk nañ ko joxe kon ñoom ci ñaax sous-préfet di ko ci tallal loxo di ko wax ne lépp loo xam ne mooy maire di sous-préfet bëgg nañ ku leen ci taxawu dimbal leen ci askan bi te ñu mën ko dinañ ko def incha allah ndaxte askan bi moo ñu tax a jóg ñoom ñoom lañ fi nekkal ñu ngi gërëm ñu sant. comme li nga wax léegi comme est-ce que affaire bi nga xam ne gars yi def nañ ko nii loolu bett na la wala bettu la. waaw su ma waxee ne bett na ma damay wax lu ma neex parce que wax dëgg yàlla am na lu ma jot a xam ci yëf yi maire waaye li ma gën a métti te bett ma mooy ñi nekk ci comité bi dama gis ne fan yi dañ doon wax ci Facebook bi ñoom ñëpp di bàkku di fëgg seen dënd di taggante di sànniwoon di raayante ay ragalante ay gannaaw di wax ne yëf yi dina jaar yoon mais ñooñu tey non seulement ñoom séddu nañu te waxuñu bi yëf yi amee kenn gisaguma ko mu wax te biñ waxee ci Facebook bi dañu war a xam ne seen ay nawle lañu waxal goxu sabax ñëpp a ngi leen di déglu ñuy fexe ba ay kilifa di dugg di leen apprécier kilifa yooyu nag doon dugg di leen apprécier dañ leen jaajëfal di leen wax ne liggéey bi ni ngeen ko waxee noonu la jaare yoon mais kilifa yooyu laay interpellé tey nañ dugg wax ñoom parce que ñoom lii ñu wax nii bu fekkee ne gars yi mënuñ ci weddi tarfatal ay ni kon kilifa yi nga xam ne ñoom biñ déggee information biñ sappee comité bi ba am ñu dugg di tagg comité boobu di wane ne ay nit ñu jub lañ ay nit ñu sell lañ ñu seen loxo set lañ am ñoo xam ne ay kilifa lañ dugg nañ ci wax commenté ñaanal leen kilifa yooyu tey laay xaar bu fekkee ne dëgg mi ngi ci ñoom ñu duggaat ne ñoom ñoo awa am mbetteel parce que kat ñun bettuñu waaye ñoom war na leen bett parce que coow amoon na ci parce que biñ publier liste bi biñ publier comité bi am na ñoo xam ne maa ngi ànd ak ñoom dañoo duggoon ci Facebook bi di wax ne ñii wóoluwuñ leen waaye biñ ko waxee am na ñeneen ay doomu sabax yoo xam ne dañoo intervenir di leen wan ne jotagul ñu leen di ñàkk a wóolu waaye tey foog naa ne avenir jox na dëgg ñi nga xam ne wóoluwuñu woon comité bii loolu mooy benn ñaareel bi mooy li nga xam ne lañ gën a wóoluwaat yi mooy bourse familiale yi nga xam ne si lañ nar a sukkandiku pour joxe ndimbalu état bii parce que bourse familiale bi ñu koy tànn teguñ ko ci yoon it dañoo ko def nu leen neex am na kër yoo xam ne am na ñaari nit di fa am bourse familiale am na ñoo xam ne dégg naa ñi ngi gaare oto di fayee ko bourse familiale am na ñoo xam ne ñi ngi yore seen ay gétt nag wala seen ay doom doon fonctionnaire ñu doon ay moodu boolu ñuy fayee ko bourse familiale léegi ñooñu bu fekkee ne tey jox na leen dimbal mi bàyyi ñi ko yelloon vraiment ñi ngi ñaan président Macky Sall ñaari mbir benn mu auditer lii di fichier national parce que liggéeyam bëgg ñu yàq ko waaw ñi ngi dégg bëkki démb rek Mansour Faye ministre Mansour Faye mu ñëw bi ñuy indi li nga xam ne mooy ndimbal bi jëm ci département Nioro fële ci wàq Nguna mu wax ju am solo mu ne fichier national unique bi maanaam fi nga xam ne mooy liste bi ñuy xaymaa Sénégal niñ toll néew doole yi niñ toll ñi yelloon ndimbal niñ toll fichier boobu nee na fichier boobu fichier yi gën a am yu gën a baax ci àdduna bi la bokk 5% d'erreur la def mu ne maanaam téeméer boo jël juróomi lañ yaakaar ne mën na doon juumte waaye fichier bu baax la waaye dama ko bëgg attirer attention bu fekkee ne bëgg nañ dimbale président Macky Sall ci liggéeyam fichier boobu ñun gëmuñu ko parce que bourse familiale yooyu ni ñu ko tànnee ñun gëmuñu ko moo tax buñ ci sukkandikoo ba joxe ci lii di ndimbal bi dinañ daanu bu métti ñi ngi ñaan président Macky Sall mu auditer ko de manière professionnelle et technique parce que amul benn base technique benn base de statistique boo xam ne teg nañ ko ci fichier boobu da ngay ñëw ci benn dëkk ñu dajale ñu leen neex ay politiciens yu leen neex ñu ne leen diw ak diw ak diw ñoo ko yelloon ñu jox leen bourse familiale loolu war nañ ko corriger beneen bi mooy ñoo ngi ñaan président Macky Sall encore une fois mu defal ñu collectivité territoriale yi ci Sénégal yépp ay délégation spéciale lu tax dafa am solo mooy que tey dañu nekk di xeex feebar bii di Covid-19 te dañoo war a jël suñu effort yépp concentré ko ci waaye ay maire ay président conseil départementaux ñu ngi ñuy distraire de l'essentiel ñu ngi ñuy au lieu ñu topp xeex feebar bi ñu ngi topp di wax waxu ceeb ak diwlin ak yu ni mel loolu nag daf ñuy day tax suñu doole
du concentré wu te nag loolu la ñuy def tabaski bu jotee noonu la ñuy def lépp lu mairie di joxe wala muy liggéey kenn amatu ci benn confiance kon ñi seen mandat jeex na amatuñ légitimité ñoo ngi lancé appel au président Macky Sall dinañ ko def par correspondance officielle et solennelle di ko ñaan mu def lii di collectivité territoriale yi délégation spéciale ñëpp noppalu ba keroog ñuy mën a def élection sénégalais yi tànn ñi leen doy ñi leen neex jiite leen ci lii di collectivité territoriale mooy mairie yi ak conseils départementaux yi.